yàlla du sariya du ay julleeg woor ak nag asaka nañ ñu dimbali loolu boo koy dee ba boo koy def ba dee te xamoo yàlla billaahi wallahi taala yi sawara ngay dem dëgg la de. sawara nga jëm laa ilaha illallah mooy caabi aljanna laa ilaha illallah mooy yoon bi jëm aljanna laa ilaha illallah fii lañ la koy xamal wala sa ajana nga dugg ajana te deeyaa ko billaahi wallahi ñun loolu ay sëñ Tuuba Cheikh Moussa àndul ak ñu nax jaam ñi mukk nun li ñu Cheikh Modou jox du ñu nax benn jaam nga xam ne li ñuy toppee sëriñ yow la nga daan def dañ la doon nax rek naxaate yooyu moo fi jeex tey fii laa ñaar fii moo tax benn sëriñ taxawaal ko soruñ du fi ñëw te xamoo yàlla boo fi duggee buñ la jàppee doo fi jàpp billaay wallaay ñun li Cheikh Modou def ci ñun amul benn bindee buñ ko regal a wax billaay wallaay taala amul ku jàng teere loo mën a doon boo ñëwee ñu ñëw ci laa gon mbir mi foofu la de dañuy sikkar laa ilaha illallah ba mu neex na ba jaam ñi yaakaar ne ñu nag xam ne ñu nag déedéet ñu taxaw leeral ko nag laa ilaha illallah dafa am jëm dafa am tur am jëm ak melo am maqaam jëm yàlla la jëm boo amul seexal bi ak ci yàlla da ngay tudd laa ilaha illallah ba nga bëgg a dee te doo xam fu yàlla feet moo tax ma ne la jaam ñi dañoo xaru ku dem ci sëriñ bu amul leeru yàlla nga toog ko bay sa ndey ak sa baay di suuf yanke dangaa xaru boobu baatil sëriñ day am leeru yàlla bu mu la mën a rey leeru yàlla boobu ci la lay jàpp rëy la ci laa ilaha illallah nga doon yàlla kese moo tax ñun la xaru baaxul yàlla rek mooy rey yàlla rek mooy rey waaye ban yàlla Cheikh Modou moo tax bi ñu demee yombal foofu la ñu faate de bi ñu ñibbisee fii billaay wala taa jaam ñi sax dañ bi doon confirmer ah ñii de dañoo soppeeku surtout mi nga xamante ne daawul wax léegi xool mën naa yendu di wax ba ngoon jot te li muy wax du ci sonn mukk Cheikh Gora féete fii gis na loolu bàyyi gi moo ko def ci ñun xam ne yàlla dañ koy xam boo ko xamulee mënoo koo jaamu dugal ci jàkka yi woor jullit loolu yëpp yàlla du la ko nawul ndeyam xamoo ko taarifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam ya'rifuuni tamit ku xamul yàlla mënoo koo jaamu billaahi wallaahi taala bu leen jaam ñi bu ñu sonal seen bopp jaam ñi bu ñu sonal seen bopp dañoo war a noppal seen bopp ñëw Cheikh Moussa xamal leen yàlla boo julliwul wooroo nga toog sa kasaf ajana nga jëm ndax fii la lay ajana fii nga ciy duggee ku ci duggul fii ajana nga yaakaar ne sa jéem ak sa ru bu taqale ko nga dugg ajana da ngay nax sa bopp fii ngay duggee ajana ba yëg ko kon bàyyi ñu wax ci kàddu foofu bañ a xaabaabal ci biir ndax bés bi ñu ci war a waxtaan ñu war a leeral baat bi laa ilaha illallah bi nga xam ne mooy baat islam képp ku ko seedewul sa islam wérul te seede boobu du ay wax seede boobu mooy xam ku xamul laa ilaha illallah seedeegoo laa ilaha illallah de moo tax gis nga asadu boobu dafa ëmb lépp alif bi mooy signifié yàlla mi la wàcc ci kaw suuf sant la nga jaamu ko siin bi taxawaalu siin bi seytaane lay joxoñ xaa bi nafsu wal xawaala deel bi adduniyaa la moo tax Serigne Touba doon wax naan seytaane baneexu bakkan adduniyaa ku leen fete daane nga noonu ñu magee ñett yooyu moo dugg diggante jaam yi ak seen borom ku leen jéggiwul doo dem ci yàlla te sunu sang yii loolu la ñu dindi ci ñun ba ñu mën a àgg ci yàlla rek sar-saral kon ñu ngi wàccee kàddu yi foofu bàyyi